autorité fi nekk. problème bi mooy situation bii ñuy dund nii si biir centre bi fay ñu normal correctement prise en charge bi baaxul hôpital bi salte na tilim na dara baaxu fi dara dox fi dara ñuy liggéey benn nit ñëw fi aakimoo hôpital bi lekk xaalis bi yore otoom tabax këram loolu nag lañ bëgg mu changer situation bi ñu doon dund ay année loolu lañ bëgg mu jeex tey. waaw li waral ñaxtu bi mooy dafa nekk ni ay liggéeykat la yoo xamante ni depuis fukki at ñaar fukki at fanweeri at ñu ngi liggéey ci fondation Elisabeth ndax boo xoolee histoire fondation Elisabeth ñu ngi ko créé woon depuis président Abdou Diouf léegi ñu leen di liggéeyloo ci liggéey boo xamante ni liggéey bu précaire la yàlla di dogal ñu dem bañ embauché leen embauchement boobu ñu leen defar nag kenn xamul ci ban contrat lañ ko teg di leen di exploiter par li ñu gis ci exploitation la parce que bu ñu la waxee fay salaire yi ñuy fayeeku ci liggéeykatu kër docteur mais da ngay taf sa gémmiñ. képp ku gis vidéo bi rek xaman lii cri de cœur la ñu ngi lay lancé appel nga ñëw wàllu ñu sonn nañ trop ñu ngi fi plus de 20 ans ñu ngi exploité sonn nañ trop ay contrat ay kii lañ am embauchement contrat à durée indéterminée waaye dara salaire yi baaxul dara baaxul fay ñu prise en charge amuñu ko prime de risque amuñu ko indemnité de logement amuñu ko dara boo feebaree yaay faj sa bopp dara amuñu ko dara hôpital bi doom bu fi dugg ñu jël ko jaay ko ñun gisuñu dara Bamba Fall daf fiy indi ay don maire Médina Cheikh Ba daf fiy indi ay don ñu jël jaay ñun duñu gis dara duñ ko gis waaw loolu daal moo ñu naqari woon tey. te loolu dañ ñu jaaduwul su ko defee bi loolu amee ñu constituer en syndicat interpeller ñi ñu war a interpeller bind leen ay lettres laaj leen li nga xamante ni mooy suñu ñaxtu ndax loolu la yoon wax dafa ne balaa ngay dem grève balaa ngay def dara ki ngay seqal war na mën a xam li ngay jooy lan la ñu bind li ñuy jooy yëpp tegal ko ci kaw taabal bi biñ ko tegalee ci kaw taabal bi mu saytu ko mu ni léegi moom dina mën a ay enquête am mu mën a ay enquête am wàññeeku si ni waaw dina seet lu muy def te li muy def ci moom lay dépendre dañ ni loolu mënul continuer ndax liggéeykat bu ñu la waxee ni embauché nañ ko amul prise en charge ñoom fii ñuy liggéey nii bu ñu feebaree ñooy jëndi seen i garab mais dañ ni loolu ban dëkk la ñu nekk. maa ngi lancé appel ministre maire Bamba Fall mu nekk ci biir gox bi mu ñëw jàppale ñu parce que interpellé woon naa ko sax maa ngi moom wax nañ ci ma ne ko ñun dañu bëggoon nga ñëw suñu fondation bi nga xool nga jàppale ñu comme yaay maire Médina bëgguñu jug di def dara sans sa avis mu ne ma dinaa ñëw suñu syndicaliste interpellé na ministère de la santé waa ministère ñëw nañ fi parce que dañu ubbi seen i bloc bi jaarul yoon am clandestin la ñu ubbi lépp di opérer di def lu leen neex di liggéey xaas ñun gisuñu xam ñun ñu nekk hôpital si infirmière yi si hôpital bi xamuñu bloc bi nu mu mel dañuy jëli infirmière ci biti teg ko fi ñun ñu fiy liggéey mënuñu la bloc bi dafa xees wala dafa ñuul loolu moo tax nag ñun daal dañoo sonn wax dëgg yàlla sonn nañ c'est la deuxième fois ñuy woo presse bi parce que dañoo sonn woo nañ ko du benn woo nañ ko du ñaar woo nañ ko du suñu kii syndicaliste su ko woowee mu ne ko moom du jël téléphone du ko tontu léegi nii bu ñuy doon sitin moom am na droit taal otoom dem kon ça veut dire que moom hôpital bi doon tàkk day dem yoonam di ci nekk moom yoonam nekku si na xaalis rek la lijjanti loolu nag lañ bëgg mu jeex fi xool leen condition yi ñin ñii agent de santé yi pour ñu julli sax fu ñu jullee jàpp julli sax amuñu ko. man kenn rek maa fi nekk bu ma fi nekkulee kenn du fi liggéey dara man donc te man wax naa leen bu ñuy jël ay nit yoo xam ne bu ñu wàccee ñuy monter le soir dañoo sonn. bu ñu waxee hygiène moom moo tax. waaw exactement loolu la waaw amul hygiène de man fi mu nekk nii man sama yaram sax damaa wérutul moo tax fi mu nekk nii daal dama ne comme li ma fi desee bareetul naa muñ rek te tàggoog ñoom si njëkk ak teranga daal ñu ngi ñaan daal bu ñu yàlla mu ñu mënee may fauteuil bu baax ñu may ñu ko vraiment ndax ñu mën ci liggéey bëri na ay rajo bëri na ay matériel yoo xam ne soxla nañ ko fi. autorité Médina ñu ngi lay dégg. ñaan monsieur le maire Bamba Fall su ministre suñu maire mu jàppale ñu dimbali ñu may ñu ay matériel ki cabinet dentaire bi gën a baaxaat defaraat ko ba mu baax manqué nañ matériel gis nga mi ngi nii waaw bëri na bëri lu yàqu lu paan ñu ngi ñaan ñëpp autorité même rajo bi ñu dimbali ñu may ñu parce que lii wóoru man fee laa toogoon du wóorul affaire yi ba muy daanu xam nga li tam wóoru ñu koy kii mi ngi nii buum la lañ ko takkee tamit li tonton bi wax xam nga wóorul amuñu sécurité ñu ngi nii mais amuñu benn sécurité man laal na ma tuuti frotté na ma mais en général ba ma toog fii laal na ma mais maa ngi nii li ñuy wone mooy fii nga xam ne dégg nga maam fauteuil bi dafa xaw a yàqu tuuti délabré ba nu yeew ko ne mooy la ngeen si nele xanaa loolu rek pour ñu dimbali ñu xam naa ne bu ñu amoon fauteuil bu bees wàññi dara waaw. buum daal lañ ko takkee daal. moom lañ ko takkee ne la parce que dañuy bañ pour mu jeng daal.